dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لساني راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax te di leen bakkeelaat bu baax ci weeru tedd wi ñu nekk tey ñaanal bu baax a baax suñu borom fulal ñu te barkeelal ñu jëf yu set yi ñuy def weer yi te làqu ñu ko fi yàq yëggut. ginnaaw loolu ñu ànd te lu yaatu di ñëwaat ak yéen ci suñu xaddis yi ñuy waxtaanee ci bés bi mooy tamit ñu waxtaan ci weeru koor ngir di fàttalante ci ajuma ji nga xam ne mooy ajuma ci njëkk ci weer wi te ñaan bu baax a baax mboolem barke ba ci biir ajuma suñu borom barke woon fulal ñu ko te booleel ñu ko ci jëf yi gën a teel ñu mos a jëf ci mboolem suñu ngir dund. kon suñu xaddisu tey daanaka rek day nekk benn xaddis boo xam ne day mottali xaddis bi nga waxtaanee démb ñu ci fàttali xaddis bi nga waxtaanee démb ñu ko nekk woon jëfe ci Abu Hurayra mooy xadis boo waxoon ne képp koo xam ne bàyyiwoo ay jëfi neen wala ay waxi neen daanaka suñu borom solo ci sa ñàkk ak lekk ak sa ñàkk naa moom man la benn xawla zuuri wala amalu bi falaysa lillahi xaajatun fi an yada taamuhu wa saraabuhu. kon même suñu xadisu tey bi tamit daanaka lu xaw a sori xadisu démb boobee ndax boobu tamit ñu ko nekk di yegg ci Seydina Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rubba saa'imin ma'a al-jamaa'a laysa lahu shay'un fi siyaamihi illa al-juu'u wal 'atash wal iyaazu billah. mu waxaat ba tey ne rubba qaa'imin ma'a al-jamaa'a laysa lahu shay'un fi qiyaamihi illa ash-shuhra. mu wax ne balaa nga gis koo xam ne mu woor na xëy na soo mu lekkul naanul mën na ne woor na waaye daanaka boo xoolee kooram nga daanaka amu ci dara dul ab xiif ak mar. te loolu li koy waral mooy li nga waxtaanee démb rek mooy xadisu démb bi daanaka mooy firi bu tey bii nga xam ne képp koo xam ne bàyyi woo jëw bàyyi woo rambaaj bàyyi woo fen bàyyi woo def lu suñu borom di tere daanaka rek yàqu wóor lu yéen a yem waaye sax ki wóorul mën na laa gën a aw ndax moom ngees naa lekk dana naan waaye yow mi nga xam ne dangaa wóor moom def yooyu daanaka dana dugg ca li yonte doon wax muflis. xadis bu doon nettali muflis mu ne sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi ne ndax xam ngeen kan mooy muflis ñu ne ko muflis mooy xam ne amul dara amul xaalis amul dara mu ne leen déedéet muflis mooy koo xam ne ci àdduna boo fa nekkee daan na woor daan na julli daan na jaamu yàlla daan na jàng alxuraan daan na saraxe waaye daf ko daan boole di jëw di tooñ di nekk ci daw nit ñi ba loolu tax ne ba yow xeyam mu gis ab jël bu rëy muy ay tiyaaba ñëpp di yéemu naan ci day tiyaaba yu wér jéego xanaa muy jur aljanna waaye ñu fa toog di gis ne am na ci ay bàkkaar lu toll noonu mooy ay tooñaange ay jëw ay fen ay nar ay rambaaj yu def yu toll noonu ñu jël ci baaxam yooyee di ko fayee yu bonam yooyee ba lu ñu jëfal ci lu baax jeex tàkk ba mu dem ba amatul dara sax lu mën a fayee ngir yu baax na jeex na tamit seen ay tooñaange ñu jël ci bàkkaar yi ñam soo ñoom maanaam gàll ko nga xam ne léegi waxuma la ay tiyaaba waaye fi mu ne amaana sax lu ëpp la moom ci ay bàkkaar te amatul benn tiyaaba kon nee na kooku muy dëgg ki perte te wóor te bàyyi woo yooyu daanaka yàq kooku yéene yem te yàlla ci loolu. mu wax ne bari na aji taxawee koo xam ne taxaw ne julli nawaafil yi wala mu taxawee guddi gi yëpp di ko jàng alxuraan wala muy def ay nawaafil wala ay jaamu yàlla demee noonu daanaka bu xëyee su amee dara ak fokk ak ñàkk nelaw te loolu li ko war a rek mooy nga def ko ba noppi xëy di def li ñuy wax aaw mooy naw sa jëf gis na yow kii guddi dafa nelaw yaa ko positif yaa ko ay tiyaaba daanaka rek loolu dara ci jëf ja mooy tax jub mooy naw jëf te loolu lu bon ndax day yàq ay jëf moo tax ñu ko wat ni ko loolu baax a baax daanaka nit ki bu xamee loolu ci bopp sax gis ni su defee lu baax wala su taxaw guddi gi yëpp mën naa xëy xool nit ñi gis ni moo li gën sax daanaka mu la nelaw moo ko gën ci moom ndax lu mu bon daa ci amee dalo ay mën cee noppalu mën cee dalloo. kon ñu gën a wat ni ko waat di gën a sellalaat suñu jëf yi ñu def ci weer wi te gën a xamaat ne maanaam lépp lu muy def rek diggante ak borom dong la ci war a xool nga xam ne suñu borom moo koy fay nit ñi fayuñu ko
même bu defoon àdduna li ci biiram di ko wax nit ñi tamit du yàgg ba nit ñi fay ko ci même su defoon àdduna li ci biiram te kenn xamu ko tamit du yàgg bu nekk pertaa ngi moom ndax suñu borom mi taxoon kenn gis na ko taal dana ko fay kon ñu gën a sellalaat suñu jëf yi ñuy jëf ci weer yi gën a wattanekuwaat lépp lu yàq suñu jëf moo xam jëw la wala fen la wala rambaaj la wala nettali la wala dugg lu si yoon nekkul la wala wax lu waxul wut la lépp rek loo xam ne maanaam mën naa gàkkal ay jëfal bu ko yàq ñu gën koo wattandikoo gën ko moytuwaat te ñaanaat bu baax a baax suñu borom defal ñu dégg ak topparu jëriñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ak Boustan ca Kanam TV Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm